أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu sant te yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal ñëpp ñu dikkaat ak yéen ci njëriñ yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci njëriñ lu am solo ci wàllu nopp waaye nopp bii nag di kay fasa jamako di nopp gu tàng jër gu doy waat sax nopp goo xam ne képp koo xam ni nii ñu koy waxe nii defe nga ko nii moom jàpp ga moom far force la ci kàttanu yàlla bala ñu ciy gën a sori ñu def ab fàttali bu gàtt rek ci yow mi soog a ñëw boo abonné gul ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné da nga seen vidéo bi partagé ko mu gën a yaatu mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo njariñ la njariñ nag nu mu gën a yaatoo rek ci la gënee yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew te bëgg ku la defal seet wala listixaar foo man di nekk boo ñu contacté benn ci ñaari numéro yi incha allah dina la defal seet gu leer wala listixaar gu leer nañ mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg bokk ci groupe bu whatsapp yi tamit groupe yi disponible laat na képp ku ci bëgg a bokk rek mën nga ñu contacter groupe yi nag na ma koy waxee am na sartu yu nu ciy bokkee mbokk yi bëgg garab yi kàttan yi tamit garab yi disponible na képp ku ci tëwoo rek mën nga ñu contacter mbokk yi noob gii ñu leen indil tey de maa ngi sàkk bu ko def mukk ku dul sa soxna bu ko def mukk koo nar ta takk bu ko def mukk ku dul sa soxna bu ko def mukk koo nar ta takk ndax day noob gu tàng jër goo xam ne boo ko defee ni nga ko war a defee wérdu ko moom jàpp gi moom amul luñ ciy sikk sàkk waaw muy kay fasa jamaku muy kas lahu yaxlasu fahaka lamun sakaalun jamhohum mag lanun kalaw muy juróom-ñaari baat yoo xam ne asmaaw baxtati di juróom-ñaari baat yoo xam ne lu ko gën a doy waar ci wàllu fajrab amut waaye nag noonu la doyee waar ci wàllu nopp bu la yàlla dimbalee nga binde ko nii kay fasa jamako nga yaatal miim gi ba mu yaatu nga dugal ci biir seen ñaari tur dugal ci biir jibrilu mikaayilu ci suuf israfilu